أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هب لي دوام شكر للجنان بروحي والجسد والجنان. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. jërëjëfati Cheikhul Khadim. jërëjëfati Cheikhul Khadim. jërëjëfati Cheikhul Khadim. jërëjëfati sëñ Mouhamadou Lo suñu yaakaar tey ak ëllëg. ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp di nuyu mbooleem jullit di leen jaajëfal te di leen massawu ci coono yi ci kàddu suñu jëwriñ ñun ñépp muy Serigne Cheikhouna Lo. kàddu yi nag kàddu yi cant képp la sëriñ bi waaw cant koo xam ne mbooleem donga yi ñoom ñoo takkatoo jël cant gi yépp def ko ci aw say fas yéene koo teg ci sa loxo ci ndimbal lu rëy lii nga xam ne suñ borom defal na ko ci defal nañu ko ci bis bii ñu nekk. ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax mbooleem daayira Mawahibou Nafia ak section mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. ñoo ngi sant bu baax muy section wu Touba bi man mi di wax ak yéen jiite ko maam Thierno An topp ci ak sëñ Mortala Gueye. section wu Ndiireen sëñ Omar Gueye jiite ko Demba Baye Fall ak ñam àndal muy sëñ Fallou Gueye ak sëñ Assane Gueye. section wu Taïba Mbaye njiital Baye Cheikh Mbaye sëñ Makhtar nekk ca ak Ibrahima Ndonko. section wu Njaareem sëñ Fallou Bichri maam Khadim ak sëñ Ibrahima Faye. section wu Ndula sëñ Ablaye Diop Cheikh Anta ak Kanté. section wu Dakar sëñ Mouhamadou Diop sëñ Maam Góor Samb ak Cheikh Ibra Ndiaye. waa ak section yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. section wu Njithiar bi it sëñ Jibi Diop ak sëñ Abdou Diop ak section yi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew buñ ci tuddee ku mel ni sëñ Abdou Khadir mu yóbbaale ñëpp sëñ Abdou Khadir Cissé. sëriñ bi nag donga yi noo ngi sant ndax mel na ni bis bii fi amoon tawfeex ji suñ borom ci suñ loxo la ko jaaralee. loolu nag doonul loo xam ne lu nu man la waaye ba ndigal li jëwee ñu am yéene def ko mel na ni tawfeex suñ borom dugg na ci ba rafet naa njort ne na nga ko bëggee woon amee nga ko ni. loolu nag doon mbégte mu rëy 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 ci mboolem donga yi ñu ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax ndax mel na ni jamono am na fu mu tolloon waaye suñ borom dimbale nañu defal nañu tawfeex ba mboolem lu fi daan am suñ borom yokk na ko. loolu nag doon cantu xol cantu goo xam ne rëy na suñu xol lool ba suñu làmmiñ lot na koo tudd. muy fii ñu toog tiim ñu muy baas bii moom mel na lu mel ni mës am ci tund wi dama naan guleet. loolu nag sant yàlla la day mel ni kon cant gi ñuy wax ñi ngi rafet njort ne suñu borom nangu na ko ndax la in shakartum la azidannakum. kon nag daa mel ni fañ newoon daaw dañ koo triplé ren ndax ren daaw day mel ni 1000 mètres carrés yi tegoon na ren nag 2000 mètres carrés yi te ñun sax ñoo doyal waaye la doon mott li baasu mi ngi fee taxaw ndax bu nu sooboon kon 2000 mètres carrés yooyu noonu mën na ko weesu. kon nag loolu ak cant la kon daal mboolem taalibe yi ñi ngi àndandoo di la sant bu baax a baax a baax ndax xam nañ ni lii nii du suñ mën-mën waaye ndimbal moom moo ci dugg. waaye ci biir cant googu nag day mel ni section yépp ay jàmbaar lañ waaye nag fu ci mel ni Ndiireen dañ ci amaat ñoom geneen taxawaay ndax mën naa ne fan yépp kenn noppaliwut ci ñi nekk Mbàkke Tuubaa ñi nekk ci gox yépp waaye ñoom dañoo amul ràññeeku lool ci bernde yi te day mel ni cant gi yépp bernde yi la woon. ñoom am nañ ci taxawaay boo xamante ni xam naa ne bu ñu bëggoon a toog fii di ko lim dana metti lool. waaw kon ñu lay seedeer lool ca waañ wañ nekk di la xamal ne ay jàmbaar lañ fa lool. waaw ci biir cant gi it suñ mbokki donga yi nga xam ne
bis bii nii jàpp nañ ci ba ñëpp xam ne jàpp nañ, ndax ku gis baas bi di nga xam ne yéene lañ ko defee, ndax diir biñ ko taxawal gàtt na lool. muy waa Ahibaahil Xadim ñoom moom amel nañ rek cant bu rëy rëy sëñ bi, ñu lay seedeel loolu. te biñ duggee ci seen biir donte ne jëflante gi mi ngi soog a am, xamante bi it mën naa ne matul ñaari semaine, waaye yàlla seedeen dañoo wax ne magasin bi lu ngeen fi soxla rek mën ngeen koo jël. loolu yaakaar naa ne kon yéene la. kon nag ñu ngi leen di sant ñoom seen taxawaay boobu ak seen jàppandal boobu. mbooleem donga yi nag noo ngi ñaan te di la seedeel ne tëlewuñ dara lépp loo ñu sant mën nañ ko, ndax li tax tëlewuñ mooy ci sa kàttan ci la ñuy sukkandiku di jëf li ñuy digal, kon tëlewuñ dara. waaye nag ñoo ngi ñaan mboolem buntu xéewal bis ni ki tey mu tijjeeku ba faw, mboolem buntu bi safaani tëju ci ñun ba faaw, ak mboolem jullit yi, mboolem ñu teew fii nii te bëgg lu baax te yéene lu ko ñoo ngi koy ñaanal ñooñu. ñoo ngi bëgg tamit doole, ndax bëgg nañu lii bu amatee ak yeneen kenn ci mbooloo mi day taxaw mën a jëf lépp. ñu ngi ci ñaan ko ndimbal bu baax a baax a baax, nga xam ne bis bi liñ fi tudd tey yàlla jàng ko ci xasida ak alxuraan yaakaar naa ne ab àttan na lépp. ndax donga yi nga xam ne danoo beru woon fee rek nekk ci daara ji nga tuddee daaru alimul xabiir, ñu jëloon ci benn lim boo xam ne ma doon na limub allahu muy juróom-benn fukk ak juróom-benn. ci suba bi ñu xëyee ba léegi liñ fi jàng ci ay kaamil takku na lool. waaw ci biir ñooñu jukki nañ ci ñett ñoo xam ne doon nañ feeñal lenn ci sab liggéey. waaw kon ñuy seedewaal mbooloo bi ne sëriñ bi daa boole kon la sëriñ bi bëggoon muy jàngale alxuraan ak yar, moom ci ñaar yooyu ci la nekk. te mel na ne kon ku gis kon tuut tànk yooyu da nga xam ne loolu nekk seen digg ci seen dënn am nañ tawféex joo xamante ne suñ borom ci loxoom la ko jaarale. te ñoom ñooñ fa taxawoon ñoom ñëpp dañoo mokkal alxuraan, te booy xool ka ci gën a mag booy xool fukki atam la muy teg du bëri, kon loolu tawféex la. diir bi ñu fi nekkin mokkal fi tamit ci loolu matul ñetti at, loolu doonati ndimbal. kon ñu ngi koy seedeel mbooloo mi de xamal ne tamit daara yooyu xëj na dafa nekk loo xam ne da koo tàmbale rek ci mébétam, waaye am naalam ñi ngi ñaan mboolam yëpp ñaanal ko suñu borom defal ko kàttan moom eggale ko, ndax bëgg na lu mu gàtt juróom fukki daara ak juróom benn dana ko taxawal. loolu nag lu mu tudd ci làmmiñam waaye yéenam romb na foofu. te daara ju ci nekk daa fas yéene lim ba fa nekk mboolem luy seenug dund moom lay war, lu war seeni waajur. mboolem luy seen wér-gi-yaram moom lay warut seeni waajur. loolu firnde ji mooy daaru alimul xabiir la fa nekk 300 donga yi fi mu ne nii teg na bu baax, waaye kenn génnut yalwaani laaju ci tamit kenn dërëm, léppin moom moo leen koy defal. daara jee nga xam ne moom mooy daaru salaam mu koy barkeeloo ci turu sëriñ ba ca daaru salaam, mu naal fa lu mu gàtt juróom benn téeméeri donga nekk ci daara ja. na daarul alimul xabiir di doxee noonu la fas yéene daara jooju di ko doxee, mooy laaj ci kenn dërëm te kenn génnut yalwaani. te it dafa defaale sax bërëbu fajukaay boo xam ne ku ci tawat mooy ci donga yi mën naa fajoo foofa. yamut ci loolu waaye mbooleem tund wi am na yéene am na tawat yoo xamante ne buñ ko tawatee danañ ko mën a fajoo foofu. kooku kon yaakaar naa ne yéeneem rëy na lool. barab bay denc garab yi lépp waajal na ko fa. waaw te lépp alxuraan rek moom moo ko waral. mbaar ma nga xamante ne moom la donga yi di toog di jàng 500 mètres carrés yi moom mat na moom. damay sikki sàkk naan dana tegam du teg waaye moom mat na. am na meneen mbaar moo xam ne ma nga waat ca kaw ngir moom it ay dongo ñoom ñoo fay jàngewaat. kon daal ñi ngi ñaan suñu borom gën laa tibb kàttan te sàmmal ñu la aaral ñu la musal la ci mboolem pexe yi. daal meewu mbaam ni mu muccee ci cere yàlla na nga muccee noonu ci ay noonu sëñ bi. waaw noo ngi ñaan suñu borom defal ñu ko te nga ñaanal nag dong yëpp ndax ñoom ñëpp am nañ yéene ngir jëfal la ànd ak ci yow ci liggéey bi. waaw tey di leen jaajëfalaat bu baax a baax te di leen masawu ci coono yi ndax jamono ji xat na lool. ku seetlu asamaan si fan yi ni muy def ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw kon dañoo xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa képp moo ko waral. jëmmam jooju tax ngeen ñëwee nag ñi ngi ñaan ngeen daje ngërëmam te ñu ne ñu daje ngërëmam te ñu jàgg fi lool te wér sëriñ bi saxal ñu ci bëggam te musal ñu ci bëggam barke Cheikhul Khadim.